alhamdulillahi wahda summa salaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'd. amma ba'd, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyibah wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ak fun mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu ñu jiital ci sunuy kàddu te mooy ñaanal leen jàmm nekk ci yéen ak fu ngeen mën a nekk ak i xéewal ak tawfeexi sunu borom. di dalal bu baax a baax sunu mbokk yu baax yi ñu jàkkaarloo yar seen niitukaay yi di taataan lu baax jóge fu sori ñëw ngir jëmmi bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal te mooy màggal. ñu doon sàkku rek ay kàddu yoo xam ne ngir fàttali ak soññee li waral màggal gi. lu jafee waxtaane la waaye nag lu yomba waxtaane la su fekkee ne ki nga xam ne moo waral màggal gi dégg nañ ko te xam na mu ko woote woon, rawatina ni mu jàngalee. waaye daata ñuy wax ci màggal gi waras naa wax li waral màggal gi ak ki woote màggal gi ni ko mbokk mi sàkkoo, te mooy sëriñ bii ñuy tudd di sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. daata bis bi ñuy dëgmal di mën a am waras naa na xam ne ab liggéeyam ci lislaam gépp, ndax moom daa nekkoon jaamu yàlla boo xam ne bu doon jaamu boroomam sun boroom jaral ko lu bari mu wéetal ko, yàlla doy ko ci sëkk, yàlla doy ko sëkk ci lépp, mu doyloo yàlla ci lépp. mu tegoon ab tànkamit ci jaamu gi mu doon jaamu yàlla ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla ci boppam moo ñu wax ne benn royukaay la leen tàndal te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu bi mu xamee loolu ci la teg tànkam ci fas yéene jaamu gi mu jaamu yàlla mu dëppale ko ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo waral mu wax ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mu nekk koo xam ne mën naa wax ne ndimbalul yàlla la, ndimbalul jaam yi la, waaye ndimbalul Afrique gépp la, ndimbalul Sénégal la, mën naa wax na sax ndimbalul àdduna sépp la moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. doonoon koo xam ne am njàngaleem leer na naññi, teg ko fu wóor, koo xam ne ku ko xam tax xam fam tegoon tànkam, ku la gis dana la bëgg, jaara ca bëggaale yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom nee na jubluwaayam, bëgg-bëggam du lenn kese lu dul jaam bi àgg ci yàlla. lii sax ñuy tuddee tariixa al muridiya, baatu tariixa nit ñi ñoo ko tàmm di ko wax, Sëriñ Tuubaa sax waxut loolu, ndax nee na isil muridu la yuridu abada xayru rida rahmanu xaysu qasada. nee na ab taalibe dëgg-dëgg benn bëgg rek la war a am, benn namme rek la war a am, benn jubluwaay rek la war a am, te mooy am ngërëmul yàlla.
moo tax mu tinki ñépp tënkut kenn ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi wala yaxiida tariixa boo mën a jàpp wirdu woo mën a jàpp yoon woo mën a nekk tam lay àggale sa borom Sëñ Tuubaa nee na baax na kii da xanaa ko yaatal la fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi wala yaxiida sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad al tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi moo xam ci tarixatu tijaan nga nekk saasili ci tarixa ba mën a nekk rek nee na bu fekkee ne wóor na li nga jàpp da lay àggale ci yàlla rek Sëñ Tuubaa nee na man may ki ànd na yow te dëgg nag ab taalibe bi mooy loolu moo waral nag moom mu takkaayam bu rëy boobu noonu soobam gu rëy googu liggéeyam bu rëy boobu jaar fu nekk ci ay coona ak i natt ak i mettital ba tax bis bii mën a am ni ko Cheikh Moussa Ka waxee ne sababu gaybatiya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akunu shaafihan fi qawmi wa an akunu xaadiman fi dawmi nga xam ne ginnaaw añ bii nga xam ne moom la ñuy waajal te mooy màggal gi tukki bu rëy boobu mu tukki woon ci lu toll ci juróom-ñetti at yu manqué tuuti bi mu ñëwee mu innaaleel ñu nag sëriñ wu rëy bi nga xam ne moo waral tey muy màggal gi Sëriñ Tuubaa damay wax ne ku koy xiyaas doo xam noo ko mën a tudde ndax koo xam ne jamono jin lay natt di la mettital di la fitnaal ci diiru juróom-ñett at yu manqué tuuti nga nekk ci sa biiri noonu ñu jëlee la ci sam réew ci sa biiru njaboot sa kër tàqali la ak sa njaboot ak say mbokk nga tabbi ci loxoy noonu yoo xam ne xamoo fu la jëme xamoo noo fay nekk xamoo kañ ngay dellu si te lépp ànd ak ay fitna te mosoo wax ne kooku day yombut de kañ la mas a woote mosta woote ne dimbali leen ma fitna ji li mu doon metti li mu doon tar ni ko mbokk yi bari boroom xam-xam yu bari di ko jàngalee Sëñ Tuubaa mosta woote wàllu ci kay leen dimbali ma ci noonam yi fitna yin ko doon teg coono yin ko doon teg ak li mu doon jànkonteel waaye kañ la woote mooy bi mu demee ba ñëw lépp lu metti daf ko tegoo muñ ko muñ gu rafet jàkkaaroo koy noonam te kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu su fekkoon ne bi ko tubaab yi jàppee jiirub juróom-ñetti at yu manqué tuuti yokkat na wala mu saalit wala mu raf-rafi wala mu tiit kon danañ ko tubaab yi danañ ko bind danañ ko dugal ci seen archives yi nit ñëpp di ko gis waaye ñoom daal loo mën a gis ci seen mbind li ñuy wax mooy Sëñ Tuubaa moom ku am jom la Sëñ Tuubaa ku mën a muñ la Sëñ Tuubaa ku am aw fit la Sëñ Tuubaa ku am ngor la te yii mu ñu seeda ci moom mooy jukka yu rafet te ay noonam ñoom ñoo ko seeda ci moom bi mu liggéeyee nag liggéey bu rëy boobu liggéey bu màgg bi nga xam ne ci coono ak fitna kese la ko liggéey bi mu ñëwee nag mu wooteem bu rëy bii waxut sant leen yàlla waaye dana fa wax ne kaay leen ngeen santale ma yàlla saa borom mi ngi wax ci alxuraanul karim la in sakartum la azidannakum mooy ba ngeen ma sante ma dolli leen bi max naa mooy xéewal yi ma leen defar su ngeen ko gisee ba sant ci yàlla man yàlla ma dolli leen waaye wala in kafartum inna azabi la shadid
su ngeen ko fakkee su ngeen ko fàttee fàtte xéewal yi man yàlla ma mbugal leen mbugal mu tara tar te saytaane bi ko saa boroom dàqee ci yërmaneem tëkk ko mbugal ko bokk na ci lim waxoon mooy summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aksarahum shakirin danaa dikke ci sa jaam yi ci seen kanam seen ndeyjoor seen càmmooñ ba kenn du la ci sant yàlla ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ba mu des nag dëgg sama jaam yi te jàpp naa ne dëgg jaam yi jaami saa boroom Sëñ Tuubaa ci la bokk waaw Sëñ Tuubaa ci la bokk kon moo waral mu ne kaay leen ngeen santale ma yàlla sant yàlla nag mooy xam li la sa boroom def nga yëg ko mu rëy ci yow nga war koo sant nga lott ci woo jullit ñëpp na leen kaay ngeen santale ma ci yàlla kon loolu moo waral bis bii nii xam naa kàddu yi ginnaaw kàddu yu bette la te it jataay bi laajut di dugg ci taarix ak histoire Sëñ Tuubaa fi mu tàmmulee fi mu jaar ba agsi fii màggal gi ak ya ca war yëpp suñ ko bëggee waxtaana ci jataay bi ba maytuut dana laaj ab bis wala ay fan moo tax kon lépp lu nu ci tënk rek ñu bàyyi xel ne tënk moo ko waral ak ngir gàttal ndax kàddu yaakaar naa kàddu yi soññee rek ndax mbokk yi nga xam ne jaar ngeen fa jàpp naa ne seeni wax rek doyoon na sëkk waaye daal xam naa ne Sëñ Tuubaa man xam naa ne ku baax la wóor ne ma ne ku baax la moom waaw ndax koo xam ne li ngay jàng ci moom Sëñ Tuubaa nag mi ma xam laa wax comme nag mi nit ñi jàngale fañeen waaye Sëñ Tuubaa mi ma xam Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo bind tasawudu zixaar Sëñ Tuubaa mi bind tasawudu zubaan Sëñ Tuubaa mi bind maxaalixun niiraan Sëñ Tuubaa mi bind mu lay ni sudur mu nawiru sudur Sëñ Tuubaa mi bind masaalikul jinaan Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa mu baax la loolu mu wóor na ma Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa mu baax la ndax li tax may waxe foofu bala maa ñëwaat ci geneen fànn gi ci des mooy àdduna fi mu toll damay wax ne Sëñ Tuubaa dëgg Sëñ Tuubaa sax jàngaleeguñ ko kan mooy Sëñ Tuubaa damay wax ne jàngaleeguñ ko ndax ñi ëpp ci ñun bu ñuy wax dañuy waxtaane may yi nga xam ne moom la yàlla may Sëñ Tuubaa te mooy madd rek comme lu mel ne taalibe yu bari yi jumaa yi nag yi xar yi ñi sant mbay xam nga loolu rek la ñuy waxtaane waaye Sëñ Tuubaa tawxiid bi mu jàngale dund ko digganteem ak boroomam roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal nag mbooleem ku ko yaakaar mu jaar ci ba nii jàngalee ko te foofu la yëf yi nekk nag koo xam ne nee na li gën ci nit di ko xam mooy xam-xamu tawxiid wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina bila siqaaqi tamay wéetal yàlla te doo ko booleeg dara jaamu ko na mu waree te doo ko booleeg dara roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ni ko ab jaam waree toppi war koo roy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yemale wu ko dara wax lu leer nañ ñi teg fi tànkam yar ay nit it ñu xam leen ñu nekkoon te di ko jàngale amoon ab pédagogie bu rëy ci defar nit defar mbooloo mu baree bari te saare leen ci biir Sénégal ak réew mi ñooñu nekkaat fa ci defare Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mbàkke Abdourahmane sëñ Masamba Diop Sam kenn ku nekk ci ay gox di fa liggéey bu rëy boo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen defar ñuy defare kooku kon damaa jàpp ne ba nii rek ñin ko war a xamle ak ñin ko war a jàngale kon moo tax maa ngi wax ay mbokk léegi na leen Sëñ Tuubaa de képp ku nekk ci barab wala moo xam ab rajo la wala barab nga waxtaane Sëñ Tuubaa ba jóg kenn di xiile xaale dara ci mbirum Sëñ Tuubaa mooy am nga Sëñ Tuubaa moo jàngale mu mukk dëkk Sëñ Tuubaa min xam ndax Sëñ Tuubaa du ku ni propagandal
di ko ni publicité di ko ni wooteel di ko ni tappaleel Sëñ Tuubaa dafa leer na ab jant kenn la woon muy jaamu yàlla la woon ba doon jaamu yàlla roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boole wax ko dara digal yi nag ku ko yaakaar nga nekk ca loola. moo tax kon képp koo xam ne daa safaanoog diine daa safaanoog sunna ne ko wóor ne buy tuddoo Sëriñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa da tuddoo waaye jotiwut ak Sëñ Tuubaa dara te waxoon na ne moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne fi man ak nekk ci man duñu benn ne fi man ak nekk ci man duñu benn nekkal ba Siin nekkal ba France nekkal ba Angleterre doonal jaam buy jaamu yàlla te rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaay ki nekk Sëñ Tuubaa del fanaan ci taatu jumaa ji di xëy di dugg ci barabu Sëñ Tuubaa bi te wuuteeg Sëñ Tuubaa yaay ko sori Sëñ Tuubaa loolu moom mooy li wér te loolu it la ñu jàngal moo tax kii ko fi njëkk a wuutu Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla na yàlla dolli ko ay leer moo ñu toppoon ci moom ñëpp bi sëriñ bi mag bi wuy jiyee boroomam benn mag ñëw di ko ñeewantu ci at yim amoon ak liggéey bi nga xam ne si ne fas yéene na koo taw ak jamono jooju fii yoon wi tolloon ak réew mi ak tubaab bi ñeewantu sëñ Mudu Mustafaa lool bi mu jàmmat noonu sëñ Mustafaa ne ko ana la nga ma ci nar a jàppale loo ma nar a dimbalee waxu dara leeram sëñ Mudu Mustafaa ne ko danga may dimbale ci sa bopp sa jëmm mooy foo nee rek da nga fay doon am Sëñ Tuubaa ba ku la gis Sëñ Tuubaa waaye nag bul nekk koo xam ne si da ngay nekk ci sa bopp ba ku la gis ngay tuddoo Sëñ Tuubaa dafa jaare de yëpp Sëñ Tuubaa te loolu nag mooy li gën a bari Sëñ Tuubaa daal xam naa ne ba nii rek damay wax ne jàngaleekuñ ko bu ko defee nag màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal te mbokk yi sàkku ñu gën cee wax màggal day nan xam ne Sëñ Tuubaa moom lañ njëkk a dégg ci baatam mu tudd baatu màggal ndax bi mu wootee wooteem bi murid yi seenu baax ak seenu xeer dañ koo tudde woon ak tabaskiwaat waaye li ma doon wax léegi rek Sëñ Tuubaa teg tànkam ci sunna di bañ di fent dara loo xam ne luy wuteeg sunna la moo tax mu dàq loolu bàyyiloo nit ñi baat boobu ñu doon tudd naan màggal tabaskiwaat waaye mu indi baatu màggal te mooy cant nag yàlla moom ci boppam moo ko digle saa borom ci boppam moo digle ne nañ koy sant bal sax léegi-léegi dana wax ay xéewal yu bari yu may jaam yi waaye nee na walaakinna aksaruhum laa yashkuruun li ëpp sama jaam yi dañuy lànk doon mu sant kon yàlla ku bëgg ku koy sant la te xéewal it nag dis koy waxtaane di ko sant wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis bu la yàlla defalee xéewal waxtaane ko sant ko sant nag génnut jàng alxuraan waxtaane yàlla ci boppam fàttali nit ñi seen digganteeg seen boroom ndax kat saa boroom ci boppam moom moo ñu bind indi ñu fii ci ëllëg ci moom lañu dellu ni mu ko waxee minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra moo ñu bind indi ñu fii moo ñuy rayaat te bu ëllëgeen moo ñuy dekkalaat moo tax Sëñ Tuubaa ne woon dara du jariñ nit lu dul ragal yàlla te weetal ko inna allazi lam yaxsa rabbal alamin ku ñu tudde xam-xam boroom xam-xam sax ne dafa bari xam-xam suñ te ragaloo yàlla Sëñ Tuubaa nee ne kooku du boroom xam-xam inna allazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna funun fal ilmu la bi kasrati riwaya bal innahu nuurun maha diraya boo deen toog di nettali ay leer ak riwaaya ba suba te amul benn taqwa la Sëñ Tuubaa nee na buñ la dee tuddee boroom xam-xam it nee na doo boroom xam-xam nee na xam-xam du riwaaya waaye diraaya la moo tax mu ne saa boo ragalee yàlla
lépp lu yàlla bind day wëlbatiku ragal la. loolu moo dal Sëñ Tuubaa fa haysu ma taxaf ilaahika al ahad. loolu moo dal Sëñ Tuubaa kon cant gi bi ci jiitu mooy loolu. beneen ba ci des mooy defe ko ci ni ko Sëñ Tuubaa diglee bañ koo defee ñun nin bëgg. may profitoo rek di wax ñi seetaan ñëpp ne yi xew léegi ci màggal xëy na nag Sëñ Tuubaa roy gi mu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lu dal yonente bi rek dana ko dal. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de bi mu wooteem bu rëy bi ñi ëpp ci ñi ko doon critiquer ak di ko weddi di ko mettital moo doon ay mbokkam. moom tam noonu kasaalik moom Sëñ Tuubaa kon su ku ñëw gis leneen lu safaanoog loo xam ne lu war a am la na ko wóor na wóor ne ki koy gis ne loolu mbirum boppam la waaye du lu Sëñ Tuubaa woote. Sëñ Tuubaa moom sant leen ma yàlla la wax. sant yàlla nag mënut a génn ak jaamu yàlla kon lépp luy ak mooy yàlla lu dëppwut ak diine nan xam ne bokkut ci sant yàlla gi. ni ma ko waxee woon léegi bari na ci koo xam ne dana ñëw màggal ba ni muy delloo te dafa ñëw ngir lan sàkk si tiyaaba aku yiw ak baax waaye su ñëwee wenn waxtu julli mën na ko bañ a julli ba keroog muy delluwaat loolu ak asaru la. waxuma la jaamu yàlla yi muy ndigal yi ngir def ko waaye léeg-léeg sax fal safaan lay def mooy day bàyyi jaamu yàlla yi di may yàlla. waaye loolu ëpp naa xalaat ëpp naa def ku ko def rek tooñ nga borom dëkk bi. képp ko gis image yu dëpp wut ak loolu it ba jàpp ne nii la ñuy màggalee wala ñi woote màggal gi ñoom ñoo digli nii yaa ngi ci njuumte lu rëy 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 yaa ngi ci njuumte lu rëy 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 rëy. Sëñ Tuubaa moom bi ñu ko xamee ni ko Sëñ Muntaxaa radiyallaahu anhu di ko waxee waxtu nekk ba ñu ko noppee gis lenn dong ci la nekkoon muy boroomam. amutoon benn bëgg lu dul yàlla amutoon benn royukaay lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon fenn lu mu doon sukkandiku ci lu mooy alxuraanul karim ak sunna su leer nañ. kon loolu képp koo xam ne yaa ngi wuy si woote bi war nga koo bàyyi xel xam ne du woote puukare du woote fo du woote falkuróor du woote yeneen ak yeneen ak yeneen ndax yin fiy def yëpp ak jaamu yàlla ndax li ëpp ci sant gi jàng alxuraan jàng xasida istixfaar tudd yàlla berne joxe aw ñam te yi kenn mënu koo génn ci ak jaamu yàlla. kon loolu moom am message la bu ma doon lancé ci mbooleem koo xam ne yaa ngi wuy si woote bi di wax ne nag mbokk mi yaa ngi fii ci Touba Madiyana ci daara ji ñuy tuddee daarul maarif al islaami mu nekk daara joo xam ne benn jubluwaay rekk la am muy jàngale ak yar ak defar nit comme ni ko Sëñ Touba santaane te bëggee woon ko noonu ci dëkk bi. nekk ci quartier bi ñuy wax Madiyana di quartier bi Serigne Souhaïbou di doom ci Serigne Touba Serigne Souhaïbou ñëpp xam ko ci dëkk bi ci jàngale ak yar moom laa xam ci doomi Serigne Touba joo xam ne yoroon na daara ju mag di toog di jàngale suba ak ngoon ak guddi di jàngal mbooleem taalibe yi ak njaboot gi ci quartier am la nekk nii ñu itam yàlla defal ñu tawfeex du ma wax am natt ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw waar woowu te mooy jàngale ak yar sab liggéey léeg-léegi du yomb ñëpp te taxu ci jàpp naa jotaay bi am jotaay bi moom li ñu ci war a waxtaane mooy màggal gi ak li waral màggal gi ak Serigne Touba wooteem bi. kon bala maa guddal ma wàcce samay kàddu su fekkee ne am na yeneen laaj yoo xam ne laaj nañ ñu ko ñu mottali ko bu amu ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu wàcce suñ kàddu foofu di sant mbokk yi nga xam ne ñoo jóge fu sori ñëw ngir bis bi di leen dalal bu baax. ñu ngi lay sant bu baax yaa mbokk yi nga àndal di ñaan sunu borom seen site bi saa borom yokk ko yaatal ko te tisaare ko te lépp li ngeen ci wane it mu doon aw yiw ndax
yéen a ngi ci liggéey bu metti liggéey bu jafe liggéey boo xam ne yombut mën nga cee amee nag ngërëmul yàlla am ci àdduna am ci àlaaxira waaye mën nga cee it loroo ci àdduna ëllëg yawmal xiyaama it am mbugal mu bari jëla fa metti ndax yéenay séewal lu baax waaye ab safaan it yéen ko mën a wane ba mu àgg ci mboolem nit ñi moo tax ñi wax ñëpp war nañuy wax it ñi yor niitukaay yi di nit lépp lu nu jël bala ñu ko wane rek ñu natt ko ci seen bopp xool ba xam lii man su doon mën a bëgg naa ko tisaare waaw wala déet soo yégee ne yow bu doon yow rek bëgg nga ko tisaare bu boobaa mën nga koo tisaare bu la wóoree ne nag lii moom bu doon yow bëggoo kenn ku la ko tisaareel waaye wallaay waay tayal bul ko tisaare ndax nit ku nekk rek ni nga war a def mooy loo bëggal sa mbokkum julli rek bala nga koo bëggal keneen nga bëggal loo bëggal sa bopp laa bëgg a wax nga bëggal ko sa mbokkum jullit jàpp naa ne it xëy na loolu mbaax googu ngeen xeeñtu ak di tisaare lu baax moo waral ngeen jógee fu sori ñëw ba ak si fii nii kon yàlla na leen yàlla dëgëral te yokk leen ay ndam ak tawféex kon bu amul ay yeneen laaj maa ngi wàcc sama kàddu foofu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.